واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار الذي خلق الليل والنهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار. صلاة الله وسلامه على سائر الأنبياء والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وبكلامي وبالإشارة اهد مريدا يطلب الإنارة. سدد لساني نوّر جناني صف أماني وسد براي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñ mbokki bopp yi, suñu mbokki pas-pas yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu àq bu baax a baax ci leen yëg ak leen yëgul te di ñaan itam ngeen baal ñu ko te ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba. di ñaanal bu baax itam sax Ahmadoul Muntaqa suñ borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam ba lépp loo xam ne yéeneem la ngir taxawal ko ci liggéeyal ko Serigne ci liggéeyub Serigne Touba bi suñ boroom jàppandal ko ba mu taxawee ko ci na mu ko bëggee te ànd ko mboolem mbokki jullit ñi waaye rawatina it mbokki taalibe yi. naka noonu itam la ñuy ñaanale mboolem way dawlu yëpp rek fu ñu mën a nekk suñ boroom dolli yërmande ak njéggal ci seen kaw ci barke bis yu tedd yi ak waxtu yu tedd yi. di ndokkeel bu baax itam mboolem suñu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo demoon ca barabu tedd bële di Poroxaan muy barabu tedd itam boo xam ne bu làmboo ay njariñ la waaye làmboo ay ngëneel yoo xam ne jullit bi war nay taxaw ci barab yu mel noonu ngir siyaare ko. ndax li wolof di baaxoo wax rek mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. ndax ku toll ne sëriñ bi ci wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci boroomam ak fa nga xam ne fa la toll ci mën a settantal lu baax akub safaan bu demee ba yebal fa ak njabootam ngir ñu nekk fa di gëstu jeexit yooyee ak it di siyaare barab boobee ngir yaakaar fa ngërëm kon loolu tegtal bu rëy la ci la barab la boo xam ne bu tedd la waaye bu làmboo itam ay ngëneel la. waaye buñ ci taxawee tuuti rek mu war a doon jàngat itam ci mboole mbokki jullit ñëpp rek waaye rawatina it maanaam murid yi ñu gën a bàyyi xel ne maanaam barab boobee nam soroy ak it fam nekk ak nam jafee dem te waxtu wu nekk bu waxtu wu jotee nit ñëpp bàyyi seen yitte dem fa loolu lenn rek lay tegtalee muy ngërëmul yàlla su borom subhanahu wa taala. ndax nit fu mu mën a nekk bu amee ngërëmul yàlla nit ñëpp ko fay fekk si ndax la alxuraan wax rek wa ridwaanu minallahi akbar amul dara lu gën a rëy ngërëmul yàlla. kon loolu jàngat la bu rëy boo xam ne nit ki war na ko cee taxawee ngir seetlu lu mel noonu ngir xam ne itam amul dara lu gën a rëy ci moom lu ëpp ngërëmul yàlla. ndax jullit bu amoon adduna ak li ci biiram te amul ngërëmul yàlla daanaka amul dara kon loolu jàngat bu rëy la boo xam ne nit ki war na koo taxawee. waaye rawatina it suñ mbokki jigéen ñi donte it góor ñi war nañ ci am jàngat ndax lu baax moom amul góor ak jigéen. waaye ndegam moom suñu borom def na muy jigéen kon day mel ne jàngat bi gën naa yey itam maanaam ci jigéen ñi ñu gën a bàyyi xel itam bu baax a baax xam ne suñu borom buy digle itam digalul góor digalul jigéen ab jullit la digal. jullit nag kuy góor ak jigéen ñi ñëpp a ci am ndax gëm moom gëm rek la. ñoo xam ne itam li suñu borom digle xajiwul ci góor ak jigéen lim dige itam xajiwul ci góor ak jigéen kon képp ku def lam dige képp ku def la nga xam ne moom la dige da nga dajeeg la nga xam ne kon moom la dige moo xam ngay góor wala ngay jigéen. ndax bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngat ci jëfam joojee te mbokk ci ak fayam muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mii nga xam ne ba tey jii kenn mënta xam lu mu doon nga xam ne daanaka dañ ko jox rek li alxuraan wax ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun suñu borom dafa ne dinaa bind loo xam ne di ngeen ko xam. day mel ne ba léegi nii ñi ngi gëstu di xool fu ne waaye ba léegi nii kenn mënu laa wax ne kii mooy sëriñ bi kon loolu li muy tegtale mooy farlu goo xam ne waajuram bu tedd woowee farlu woon na ko ci liggéey yàlla waaye topp it maam borom këram. kon loolu jàngat la bu rëy rëy ci jigéen moo xam ne góor itam lu mu baax
maanaam mënut a dogu ci jur doom ju baax jur doom ju baax kenn rek moo mën a dogu ci am ko muy jigéen ndax soxna Jaaratullaahi Mariam Busa ba yàlla dogalee muy dem ca kër borom këram boobee ci nettali siiw yi ñu koy nettalee ba mu ubbee kamil bi gis si aaya boobee muy maa kaana muhammadin nabaa ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyin moo xam ne kon jur ab yónnente mëntaam ci ne kon dinaa jur loo xam ne lu ñëpp di gis la te tey jii yaakaar naa ne loolu moom amul benn werante te loolu ba mu koy dogu du pas maanaam la ko may mooy pas-pas bu wér rek te xam ne la yàlla doon digle ak lam doon dige ba léegi mi ngi fi te ku ko def mu jox la nga xam ne moom la dige woon du xar baax du it maanaam luñ ko jagle loo xam ne moom rek ko mën a am déedéet waaye liggéeyal yàlla rek la def te xam ne sunnatallahi lati qad xalat min xablu waaye walan tajida li sunnatillahi tabdila suñ borom si mu teg na ku ca jaar am nangam loolu moom ku ko def maanaam dajeeg moom mu jaar ca yoon woowee nag ba maanaam tey jii yaakaar naa ni amul kenn kuy warante ci ab liggéeyam kon loolu luñ lay taayal la woon rek ngir ñu gën cee bàyyi xel ci maanaam bis yu mel nii ak bis yu tedd yu mel nii bu amee ñuy koy bañ di bàyyi noonu rek muy jàll waaye it ñu ci taxaw di def ay seetlu ndax da ciy baax loolu itam seetlu yooyee mën nañoo yóbbu ci jaamu yàlla waaye liggéeyal ko liggéey boo xam ne mën naa kawe suñu njort ndax bis yu mel nii waruñu koo bàyyi noonu rek muy jàll muy ñëw rek di dem ñuy dem ak a dikk te amuñu ci ay seetlu yaakaar naa te seetlu ba ca gën a rëy nag yaakaar naa rombul ci ab jullit mooy am ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax ab jullit dara mënu koo jariñ lu maanaam sut ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nekkoon rek ab laytaay boo xam ne dañ ci doon jaar ndax day baax loolu itam ñuy taxaw ci yu mel nii ngir di ci mën a indi ay gis-gis ngir rek nit ñi it bu bis yu mel nii dëgg maanaam ñëwatee mbaa mu dëgmal ñu mën cee bàyyi xel ba buñ ciy dem man koo waaj waaye man koo waaje ak pas-pas bu wér man koo waaje itam ak jaamu yàlla gu wér di ñaan itam yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala lu ñu fa def rek ña fa demoon ci taxawee ko ci ak jaamu yàlla ak yu ni mel suñu borom maanaam nangu lépp te tisaare ko maanaam ci jullit ñi rawatina it maanaam ci réew mi di Sénégal tey nag kon ñu fas yéenee ñëw rek ci mawdoox yi nga xam ne ñoo fi daan jaar ñu fas yéenee itam kon ñëw ci mawdoox yi nga xam ne jamono ju nekk buñ masaana yegg si ci waxtu wi dañ ko fi jaarale muy ay mawdoox yoo xam ne dañ ciy leebirante ngir mën cee jariñu mu bokk ci mawdoox yooyu nga xam ne daan na fi jaar muy mawdoox itam bu am solo muy salaatul jumaa julli ajuma gii nga xam ne moom lañ fas yéenee taxawal léegi balaa yàgg incha allah yàlla na ci àll yóbbu jàmm ak bis bu tedd bii nga xam ne ci lañ koy amale muy bis boo xam ne itam ay ngëneelam bëri na lool ba daanaka takk ko sax lu jafe-jafe la waaye rek dañ ci indi rek dara ngir man cee sukkandiku ci njariñ loolee bokk na ca lay tegtal njariñ loolee itam mooy lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca xadisam boobee na wax ne inna yawmal jumaati sayyidul anam maanaam bisub ajjuma mooy sangu bisi waaye mu bokk ci ngeneel yooyu itam muy bis boo xam ne dañuy wax ne moo gën ci bisi semaine bi yépp bis ba ci gën mooy bisub ajjuma te mu bokk ca la koy tegtale itam mooy dañuy wax ne diggante ñaari ajjuma yi maanaam nit ki nga xam ne ajjuma gi ak gay ñëwaat diggante boobee teewe ne maanaam ñaari ajjuma suñ borom dana far ay bakkaaram ci bu fekkee góorgóorlu na ci diggante bi ci maanaam jéem a def la nga xam ne moom la suñu borom di digle ci ak di jéem a wattandiku la nga xam ne it moom lay tere diggante ñaari ajjuma yu mën a doon itam bépp bakkaar bu mu ci def suñu borom dana ko jéggal bokk na ci lay tegtale nga ne loolu itam muy am na ci waxtu woo xam ne dañuy wax ne waxtu wuyu ñaan la nga xam ne lu ci waay ñaan suñu borom dana ko ca defal ci bisu ajjuma boobee donte nag waxtu la woo xam ne wu bëri itam ay wax la ak ay wuute ba am na ñoo xam ne dañuy wax ne sax mooy waxtu wi nga xam ne bu imaam bi xutba bu njëkk bi ba toog diggante boobu am na ñu wax ne ci waxtu woowu la waxtu woowu nag dañuy wax ne bu imaam bi toogee la gën mooy kon ku ne nga ñaanal sa bopp ndax imaam bi bu toogee la muy def mooy moom boppam lay ñaanal kon kenn warut a sukkandiku ci imaam bàyyi noonu jàpp na imaam maam day ñaanal ñëpp bu jugee daal di tifli rek yow nga tifli déedéet waaye la nga war a def mooy bu imaam di ñaan it yow it nga ñaanal sa bopp bokk na ci lay tegtale nga ne loolu ba tey itam wax na ne képp ku ci faatu
maanaam suñu borom dana ko fegal maanaam fitnay bàmmeel kon loolu rek ngëneel lu doy sëkk la ci bu yemoon maanaam ci ngëneelam yooyu. te bokk na ci la koy firnde mooy ba nga xamee ne Serigne Touba xadallahu maxtaara lahu mi ngay lim ña nga xam ne kenn du leen laaj ci bàmmeel ci bokk na ci ña nga xam ne dañoo faatu ci bisu ajuma wala ci ña nga xam ne dañoo faatu ci guddik ajuma Serigne Touba bokk na ci ña nga xam ne da leen lim ne kenn du leen laaj ci maanaam bàmmeel. wastasni mimman yasaluuna al anbiya zumma al malaikatu fi ma ruwiya wa suhadaau wa kasa siddiqun wa minhum al ablahu summa al majnun wa man yulaasimu tabaraka wa man fi zamani taauni mawtihu alan wa man xara al iglaata fi lmaradi jim wa maata fihi la ataakum rajim wa minhum man maata yowma aljumaa aw laylata aljumaati niltumu saa bokk na ci ña nga xam ne kon ñoom day kenn du leen laaj ci bàmmeel buñ faatoo mooy koo xam ne dafa faatu ci bisub ajuma wala mu faatu maanaam ci guddik ajuma bokk na ci yooyu itam mooy suñ borom dafa wax ci alxuraan ne day saa yu ngeen jugee ngir taxawu ko ngir taxawu maanaam julli ajuma googee maanaam na ngeen bàyyi jaay ak jënd ak mbooleem pas-pas rek yu jëme ci yooyu ngir mën koo taxawal ndax day loolu mooy la leen di jariñ yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumaa fatxaw ila dikrillahi wa darul baya dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun bokk na ci yooyu itam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul benn bis boo xam ne jant bi dana ko tiim bu gën maanaam bisub ajuma amul benn bis bu jant bi tiim bu gën maanaam bisub ajuma wax na itam bis la boo xam ne ci lañ bind doomu aadama te it ca maanaam ca lay duggaatee àjjana bu dee ab jullit bis la boo xam ne it amul benn bis boo xam ne yowmal xiyaam daña taxaw lu may moom nga xam ne kon day mel ne ëllëg yowmal xiyaam bis ba nga xam ne ca lañ koy taxawal mooy bisub ajuma bu nee jullit ajuma nag mooy lan mooy gan julli ci jëmmi boppam dañuy wax ne julli la goo xam ne julli mbooloo la goo xam ne ca jumaa ya rek lañ koy mën a taxawale kon kenn mënu ko defee sa kër balaa mën a mat nit ki day jóge këram ñëw ci jumaa ji ba noppi it kon day wecc ci julli tisbaar nga xam ne ku ko taxawee kon yow taxawee nga julli tisbaar nga xam ne ñaata rakka la daan doon muy ñeenti rakka te moom bu gis na ni ñaari rakka lañ koy julli waaye teewul moom mooy wecc kon tisbaar ba noppi julli la goo xam ne bokk na ci julli yi ëpp solo ci lislaam ba noppi day composé woo ci ñaari xutba avant ñu julli bala ñoo julli dañuy jiital ñaari xutba door a julli nga xam ne ñaari xutba yooyu bu fekkee maanaam dañoo jiital julli gi door ko cay teg faaw dañu baamuwaat julli kon faaw dañuy jiital ñaari xutba yi door caa teg maanaam julli googu mu nekk farata joo xam ne ñu ngi ko farataal itam caat mu ñëkk mi ci gàddaay gi ca madinatul munawwara fa lañ ko farataalee barab biñ ko njëkk taxawalee itam mooy fa ñuy tuddee masjidu Xuba ca madinatul munawwara foofu lañ ko njëkk a taxawalee muy bu nee nag julli maanaam mbooloo moom dañuy wax ne ña ngi ko njëkk a taxawalee ca fa ñuy tuddee masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam moom nag mu am ay atte nag nga am ay atte yoo xam ne itam yu mat a bàyyi xel la ba ci njëkk mooy waajib la ci bépp jullit boo xam ne mën na ko maanaam fardu ayni la maanaam kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënu koo yóbbaaleel kenn ni nga xamee ne noonu la ñuy waxee ne nit mënees na koo toggal man koo taajal man koo leel waaye sàq mi ak wanaas kenn ku ne yaa ko mën a defal sa bopp kon moom noonu rek la maanaam farata la joo xam ne nit ki mënees na koo mën lan la koo xamal na lañ koy defee ak la ca war ak ngëneel la ca nekk waaye nag def ko moom nit ki rek moo ko mën a defal boppam mu am itam ay sart nag yoo xam ne mooy tax mu war nit ki nga xam ne bala moo war nit ki faaw sart yi dajee ci moom mu door koo war ba ci njëkk mooy nekk xam ne bu teewee ca jàkka ja mën naa fitnaal yenn ci góor ñi kon kooku moom toog këram moo gën ci moom bu dee nag day màggan moo xam ne moom lu ñuy xemmeem ci moom amut ci moom kooku moom dañuy wax ne sopp nañ ko ci moom mu teewe ko naka noonu itam koo xam ne dafa tukki ci ab dëkk te yéenuwu faa am lu mat ñeenti fan kooku itam ba tey julli ajuma googu waru ko donte nag sopp nañ ko ci moom naka noonu gone itam sopp nañ ko ci moom ab jaam itam bu amee ndigalub sangam ba tey sopp nañ ko ci moom ñaareel mooy nekk as gor kon ab jaam ak jaam bu mu mën a doon ak bu mu mën a doon rek kooku julli ajuma waru ko comme ni ñu ko waxee léegi rek waaye nag bu ci amee ndigalu sangam sopp nañ ko ci moom beneen ba ca des itam mooy nga dëkk ci dëkk bi mooy sax ci dëkk bi bu fekkee nag maanaam da nga tukki fenn te tukki ba mat tukki bu wàññi te yéene woo faa am lu mat ñeenti fan
kon baa julli ajuma ba tey wàcc na la boo fa xasee mag yéenee am nag lu mat ñeenti fan yu wér kon boobaa nag moom day daal di war comme ni nga xamee noonu lay waree ña dëkk ca dëkk ba. ngeental ba nag maanaam mooy jege jumaa ja boo xasee dëkk ci dëkk bi moom loola jumaa ji sori du tee yow julli ajuma maanaam da lay war waaye bu nee jege jumaa ji kin ci jublu mooy koo xam ne dëkkul ci dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ji nekk. beneen ba ca des itam mooy li ñu tuddee niyatul iqaama mooy yéene sax ci dëkk mooy na nekk dëkk boo xam ne lépp luy tegtale ne yéen nañ faa dëkk mu sax ma nga fa nga xam ne bu dee courant am na fa bu dee ndox am na fa tabax nañ fa daal maanaam lépp laal luy tegtale ne dëkk bii yéen nañ faa dëkk continuer ma nga fa rek kon baa kooku ba tey dëkk boobu ba tey kon julli ajuma dafa daal di war. beneen ba ca des it mooy amug wér ba mën a dem ca jumaa ja kon koo xam ne dafa tawat nga xam ne dem ca jumaa ja dana jafe ci moom wala ba ko doon def it dana toggoo coono bu métti door faa dem kooku moom julli ajuma wàcc na ko kon sart yi moom ku ko matale rek na nga xam ne yow julli ajuma war na la. am nag ay sart nag yoo xam ne mooy tax bu ko nit ki defee mu mën a wér sart yooyu moom day tax mu war waaye dafa am nag yoo xam ne mooy tax mu wér nga xam ne bu ko nit ki taxawee julli ajuma ga daal di nekk lu wér la ca suñu borom di digle mu mën caa dajee ak moom. sart yooyu ñeent rek la ba ca jiitu nag mooy defe ko ci mbooloo maa ñu defe ko ca mbooloo ma kon kenn mënta wéet sa kër defe ko fa maanaam nekk sa kër wala sa bitik dégg ñu julli ajuma nga bëgg koo taxawee foofee loolu mënta nekk faawu kon yow boo ko bëggee def da ngay ñëw ba ca jumaa ja ca mbooloo ma. beneen ba ca des mooy defee ko ci jumaa kon bu fekkee dañoo dajee ci ab bayaal rek comme ni ñu jullee it wala yu mel noonu loolu it ba tey du wér kon faaw ci jumaa rek lañ ko mën a defee. beneen ba ca des itam mooy ñu jiital ñaari xutba comme nañ ko waxee woon ñu jiital ñaari xutba yoo xam ne moom la ñuy jiital avant ñuy julli ajuma googu kon ñeenti sart yooyu bu dajee kon baa bu ñu defee julli ajuma ga daal di wér. noonu la ñëwee itam ci Ibnu Xaasir ci ba muy lim maanaam sarti imaam ba mu ñëwee ba ci ajuma da caa boole ne bu dee ajuma dafa am ñaar yoo xam ne rek dañ ko cay boole muy ka koy def na nekk muqiim mooy na nekk asgor ba noppi nekk muqiim mooy na dëkk ca dëkk ba. moo tax mu waxoon ne sartul imaami sakaru mukallafu aatim bil arkaani wa hukuman yaarifu wa gayri di fisqin wa laxnin waqati daa fi jumhatin urri muqimun uddida muy lu mat a bàyyi xel itam. naka noonu itam dañuy wax ne julli ajuma itam bu xësee imaam bi bu xësee maanaam toog ca maanaam mimbar bi di xutba boobaa dañuy araamal maanaam wax kenn maanaam suñ te wax jenn wax naka noonu nuyoo sax dañ koy araamal ndax day mel ne xutba yooyu dafa bokk ci jëmmi julli gi ndax day mel ne day remplacer ñaari rakkaa ya nga xam ne bu doon tisbaar maam moom la ñuy jiital ndax tisbaar ñeenti rakkaa la doon te julli ajuma ñaari rakkaa la kon day mel ne kon ñaari rakkaa yooyu ñaari xutba yi mooy la koy maanaam remplacer moo tax dañuy wax ne sax buñ koy def maanaam la gën mooy wëlbatiku jàkkaarloog imaam te bañ a wax bañ a yëngatu bañ a def benn geste rek boo xam ne boo doon julli yow maanaam doo ko def comme ni ko alxuraan waxee wa izaa quri'a alquraanu fastami'uu lahu wa ansitu bi ñuy jàng alxuraan ni ngeen diglu te teelu ko te maanaam xutba bi loolu rek la làmboo. beneen bi ci des itam bu ñuy xasee it maanaam di nodd gu mujj lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu pas-pas la te ci sariya boobaa maam dañ koy araamal lu ci mel ne jaay dañ koy araamal boobaa kenn sañu koo def buñ xasee di nodd gu mujj rek lépp loo fi def lu jëm ci wàllu jaay ak lu jëm ci wàllu jënd ba ci luyee ak yu mel noonu loo fi def rek loolu baaxut te maanaam bu doon jamono ya nga xam ne état islamique moom boobaa njaay ma dañ koo war a firi ndax njaay ma daa baaxut ci jëmi boppam. ba mu des nag bu fekkee pas-pasub sëy lañ fi def wala lu mel ne maye war a sadaxe donte nag maanaam gënut waaye yu mel noonu moom buñ ko ca defee yooyu kenn du ko firi waaye nag gënut nag ci waxtu woowu. naka noonu itam li nga xam ne mooy dal ñu bëri itam mooy buñ xasee di nodd gu mujj itam maanaam dañuy sib jëf neefle maanaam ndax loolu it ñu bëri maanaam dañ koy def maanaam ñëw fekk kii nodd di nodd ñu tàmbali maanaam seen neef loolu dañ koy sib bu fekkee nag bi ngay neefle maanaam fekk ni noddugul nga xam ne nodd gi dalaa fekk ci biir neefle boobaa mu dara nekku ci waaye nag bu fekkee da nga ñëw fekk ñu nodd nga door a sos ak neefle nag di neefle loolu moom dañ koy tere. naka noonu itam dañuy tere itam nga teel a bàyyi sa liggéey moo xam kuy commerce la wala kuy bay la wala kuy liggéey ca usine yi wala lu mu mën a doon mu teel a bàyyi ab liggéeyam ngir jublu cee dundal sunna ngir jàpp ne loolu sunna la loolu dañ koy tere. bu fekkee nag da ngaa bàyyi sa liggéey ngir nag noppalu ci bis bi loolu moom dara nekku ci waaye bàyyi ko nag ngir jàpp ne sunna la loolu moom maanaam lu ñuy wattandiku la ci bis bi. naka noonu itam
bëgg na ni itam maanaam sunna la ci nit ki bala moo ñëw di julli si itam mu sangu cangaay loo xam ne ni ñuy sangoo farata noonu lañ koy defee sangu googu nag bu ki nit ki xasee def ba noppi nag maanaam waru fee nelaw mbaa mu fi lekk mbaa mu fi naan ndax bu fi defee rek daa war a baam waat sangu maanaam cangaay loolee kon la gën mooy mu bàyyi ba nga xam ne julli ji rek a fi des mu door a def mu door a càng maanaam cangaay loolee nga xam ne bu noppee rek day mën a daal di jël ay bagaasam may daal di dem ca jumaa ja naka noonu itam bëgg nañ ci ki nga xam ne da ko fas yéene taxawee itam mu fexee wàccaay lu rafet nga xam ne bokk na ci wàccaay yooyee mooy bu fekkee dafa ay weyam dafa gudd wala yu mel mu fexe ba maanaam leewi ay weyam jàmp itam ay naanoom waaye wat itam ay karawam lépp loo xam ne daal jàpp na ne wàccaay wu rafet la te yàlla na itam bala moo dem di julli ji mu taxawaaye maanaam mu taxawaaye wàccaay yooyu fexe ba maa man koo matale waaye fexe itam maanaam ba mën a socc te lépp loo xam ne jàpp na la xet la goo xam ne gu naqari la te bu ko yóbbee ci jumaa ja mën na caa lor ña nga xam ne ñoom lay bokkal di julli mu wattandi ko bu baax a baax a baax fexe ba maanaam xeeñoo gëtt gu neex loolu itam maanaam luñ ci sopp la bëgg nañ ci itam nit ki bala ma koo def itam mu sol itam maanaam yére yu rafet yére yooyu yi ca gën nag mooy weex ndax xam nga bu dee julli ki it moom lañ ca sopp maanaam mooy yére yu yees bu dee ajjuma nag moom lañ ca sopp mooy yére yu weex loolu mooy la ca gën ci ki nga xam ne maanaam bëgg na koo taxawee moom it li muy maanaam màgg ak li muy rëy yëpp nag am na nag ay yenn gàllankoor yoo xam ne bu xasee gaar nit ki julli ajjuma gi da ko daal di wàcc nga xam ne sañ nga ko bañ a defe gàllankoor yooyu nag ba ca jiitu mooy koo xam ne dafa rafle koo xam ne moom dafa rafle ba amul dara lum sol amul kum ko àbbu amul fenn fu mu ko jëlee kooku julli ajjuma gi wàcc na ko beneen ba ca topp itam mooy koo xam ne ab jegeñaaleem dafa tawat boo xam ne kenn mënu koo toppatoo ku may moom wala kenn koo mën a toppatoo comme moom ni mu ko mën a toppatoo nekk fa ku may moom kooku itam ba tey julli ajjuma googee da ko daal di wàcce naka noonu itam koo xam ne am mbokkam dafa nekk ci waxtu maanaam sukuraat amul kenn ku ko mën a taxaw ku dul moom wàcc na ko koo xam ne itam maanaam bu fekkee day taw boo xam ne bu metti la te boole ci yoon wi nga war a jaar ngiru ba tey julli ajjuma wàcc na la bu dee koo xam ne itam jàpp na ne bu demee ca jumaa ja am na ay tooñkat yu ko fay fekk yu ko fay xaar yoo xam ne mën nañ koo jàpp duma yoo xam ne teguñu ko fenn ci lu may ak tooñ wala ñu tëj ko way laa mu yore bor te amul lu mu ko fayee te wóor na ne waajaa nga ca jàkka ja di ko fa xaar ba tey itam julli ajjuma gi mën na ko wàcc naka noonu ku màggat ba am yoroo ba nga xam ne yaram moom nangawtu ko wàcc na ko naka noonu koo xam ne dafa lekk lu mel ne laaj wala koo xam ne bu demee ca jumaa ja di julli ji mën naa lor mbooloo ma lu mel ne ku gaana wala mel ne julli ajjuma wàcc na ko naka noonu itam koo xam ne dafa gumba te amul kenn ku ko wombat te mënta yóbbu boppam ca jumaa ja ba tey kon julli ajjuma wàcc na ko yii daal mooy ñant yi nga xam ne benn rek bu ci dalee nit ki julli ajjuma gi wàcc na ko waaye yu bukk te ñant yi nag maanaam jullit bi sëñ ta bañ a maanaam taxawe julli gii kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom lépp lu mu ci digle rek ñu dajee ci ak moom ci barkeb Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu binaa'i binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi